Giri. waa Giri ki nga war a bëreel est-ce que ñeme nga ko. man may bandi. mbaa doo ñëw si làmb ji di seddlu. man sama yaram di tàng ci làmb. gars yi de gëmuñu ne mun nga koo daan. gars yi gëmuñu loolu. mais koroog gis naa ko bët yi xonk na de. non bët yi dafa xonk boo demee dafa jël affaire. li ma jaaxal de ki nga war a bëreel su ko neexee mel ni ñay. te day jékki-jékki mat 200 kilos. jékki-jékki mat 105 kilos. mais yow da ngaa mos a gis mu jékki-jékki wàcc jékki-jékki yéeg. am na ay combat yoo xam ne fii ñaari kilo la fi. man moom woo naa ko nee naa ko na ñëw bagaar ak yow. soo nee ko demal nga bagaar ak moom mooy bëgguloo ko. mais su bagaaree ak yow lan mooy xew. mooy wala yaa ngi koy dugal ci loo xam ne tey lu ko dal ci làmb jërë yaa ko yóbbee. Ama mbaa gars yi wax nañ la li nga war a bëre. man dof laa jëruñu ma conseil. Giri mbaa combat bi du jeex ngay laaj ñoom bégaay waa fan la. waaw maa leen fay waa fan la. Hey bro, what's your name? My name is Babacar Diop. This is how we do in productions. I am a professor of philosophy. I heard the Nuginar was boffing. I am the mayor of Thiès. You can't joke about the song. First mayor was Léopold Sédar Senghor. You aren't DC University from? Cheikh Anta Diop University in Dakar. xam nga lan la man sonn naa laa la wax yow sa wax yi yëpp mbaa du président nga bëggoon nekk. The country's first president. waaye kan moo la gëmloo woon ne di nga nekk président. Mr. Papa Dia.